asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. maa ngi nuyu sénégalais yëpp di leen jox seen wàccuwaay di ñaan suñu borom defal ñu jàmm yàlla suturaal ñu musal ñu sàmm ñu te yërëm ñu. te dama ñëwoon nag pour def benn vidéo boo xam ni dama ko jëmale ci ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi comme d'habitude rek chaîne YouTube Kocc Barma Events di chaîne boo xam ni dafa jóg uniquement rek pour sensibiliser la jeunesse sénégalaise wax ak ñoom ci jamono ji nga xam ni ci la nekk muy loo xam ni lu compliqué la ci doxin bi ci waxin bi ci jëfin bi comme si ñun jugewuñu ci askan yoo xam ni askan yu sell la. comme si dëkk bi ñu nekk muy Sénégal nit ñu baax ñi fi jóge tëdd fi duñu ay nit ñoo xam ni ay référence lañu. tey nag ma ñëwoon rek uniquement pour waxtaan ak jeunes yi nga xam ne ñoo nekk bi réew mi waxa tamit kilifa yi di wax rek Sénégal suñu Sénégal la ñun ñoo ko moom te dama gis ni à chaque fois ñoo ngi wax ci ku nekk jël sa kàddu rek di wax quoi di wax et pourtant mën na gën a rafet xam nga dañ toll jamono joo xam ni ku xamul rek yow la neex, ku jàngul yow la neex, ku yeewul ci àdduna bi yow la neex parce que jamono ji dafa yàqu. coow li bëri na, yàqu-yàqu yi bëri na, jëf yi ñaaw yi bëri na, defante li bon li jëri na. je pense que il faut que ñu essayer fexe ba def le maximum pour au moins ñu corriger suñuy doxin parce que réew mi dafa nekk réew moo xam ni Sénégal dañu am loo xam ni kenn amu ko. Sénégal dañu am loo xam ni yàlla mel nañu loo xam ni yaakaar naa ni bëriwul ci ay réew, ndax fii la Serigne Touba tëdd, fii la El Hadj Malick tëdd, fii la Boukounta Ndiassane tëdd, fii la Limamou Laye tëdd, fii la nit ñu baax ñi waa Xaadiriya ñëpp fi leen tëdd. ma yaakaar ni rek ñun manqué wuñu repère quoi, manqué wuñu ay ressources, manqué wuñu fu ñu mën a royee diina ju sell ak jëf ju sell. pour loolu nag ma bëggoon vous les Sénégalais à ce que ñi nga xam ñooy jeunes yi, man parfois su may sentere damay tiit, parfois su may xool yenn série yi damay tiit, parfois su may xool doxin yi damay tiit. pour la may tiit parce que da ngay gis boo xoolee ci série yi jigéen ñi dafa mel ni c'est vrai que on parle d'acteur ou d'actrice, mais si on parle d'acteur et d'actrice je pense que war na ku nekk war nga respecter say valeurs ak say culture, say racines. cela veut dire que fexe ba ni ngay doxalee sell, fexe ba ni ngay joxe ni ngay jëfee sell. boo gisee Ibra Italien dans le passé def na benn vidéo boo xam ni Sénégalais ñëpp ko seen. Ibra Italien def na vidéo boo xam ni Sénégalais yëpp ko seen ci benn séquence boo xam ne dañ ko waroon digal te séquence boobu pour xeex diine la. Ibra Italien bañ ne non il ne le fera pas parce que alal jaralu ko loolu. parce que fii àdduna bi loo fi gis day jeex de, loo fi gis day jeex te yàlla suñu borom nelawul de déedéet. lu fi nit def ci lu bon baa nga jëfoo ko sa morom, baa nga jëf ko ci doomu aadama, yàlla mi ngi lay xaar. yàlla ji ñëpp la fi nekkal, moo tax ku ci nekk war nga def sa kémt lay kattan ba lépp loo mën ci lu baax nga def ko. gis nga fi koo xam ni yor na doomu jàmbur liggéey ko mu yàqu. gis nga fi koo xam ni nit ji na ko teraanga defal ko lu ne mu jël paako jëm ko paako ginnaaw. gis nañ fi koo xam ni dafa yor soxnaam ànd ak doomam bu jigéen
ñu dem ba toll jamono xale bi màgg mu koy xelmetu ba jaar ba na egg ci kawam. gis nañ fi koo xam ne tamit saa su ne mi ngi def safaan di njaaloo te boo waxee ne yàlla bëri na yërmande. gis nañ fi koo xam ne tamit saa su ne day toog naan taalibe laa wala murit laa wala tijaan laa wala layen laa nekk ci lu ko neex. foo ko fekk mi ngi njaaloo, foo ko fekk mi ngi ci soirée yi, foo ko fekk mi ngi taxawaalu, foo ko fekk mi ngi naan. yàlla suñu borom nag man duma ko jàngal kenn, ndax képp koo xam ne rek juddu nga ci yoonu diine l'islam bi xam nga yàlla mooy kan. dañuy jéem rek tey ñaan suñu borom saa su ne mu dimbali ñu te dolli ñu, ndax àdduna dafa nekk loo xam ne dafa éphémère. li naan àdduna lu mu yàgg di tëggoon yàggati. man nag du ma dox ci lépp loo xam ni safaan la, parce que yàlla suñu borom moom mooy dimbali jaam te mooy baaxal ku ne, waaye nag day fekk nit di ko sàkku kon li gën moom mooy ñun ñi nga xam ne ay doomu aadama la, ñi nga xam ne suñu borom moo ñu sàkk, ñun ñi nga xam ni dañ wàcc ko suuf pour une mission. muy lan yomb na c'est pas compliqué. jamono jii nag nga ciy gën a amee loo xam ni ndimbalu yàlla la ak ndimbalu suñu borom. mooy lan di matal say julli, di daw safaan, di moytu lépp lu ñaaw, lépp loo xam ne mag ñu baax ñi digaloon nañ ko nga fexe ba moytu ko. yàlla loolu digle. ma bëggoon nag ak amour bi ma am ci jeunesse bi ak mbëggeel bi ma am ci jeunesse bi, ma bëggoon rek ñëpp ñu fexe ba di def seen ként lay kattan ngir am ngërëmal yàlla suñu borom. ci nekk sellal gis nga bakkan dafa neex, bakkan dafa bëgg lu neex, bëgg lu yomb. boo ko toppee dalay sànq yàlla lan la wax di leen julli juróom, moytu jëf lu ñaaw te nit lu mu am ngeen yéene ko. gis naa temps yëpp ñuy wax ci affaire élection présidentielle di wax ay 2024. c'est vrai que nit ku nekk am nga droit am foo far, ndax gis naa ni tamit bëgg dem maa ngi waxtaan sama benn waay démb ñu waxtaan ci sujet bu am solo ci maanaam 2024 na la war a demee. mais li ma wax lu neex a dégg la parce que dane ma El Hadj ñun africain ñoo baaxul, ñun sénégalais ñoo baaxul. mais ko tax nga wax loolu mu ne parce que dañu yéenentewul lu baax. ñun africain yi yéenentewul ñu lu baax, parce que da ngay nekk ak nit ngeen bokk kër màggandoo yarandoo dem ba am yenn âge yi nit yàlla suturaal ko dimbali ko, yow nga ne déedéet du fi baaxee. wala nga nekk ñaari jigéen yoo xam dañ nekk ci kër di wujjee, kenn ki ay njabootam tekki nekk ci donkaas gi, keneen ki ne déet du fi amee, kenn du fi baaxee. donc ma yaakaar ni Sénégal fokk ñu changer suñu doxin, fokk ñu changer suñu jëfin, fokk ñu changer notre façon de comporter, fokk ñu changer maanaam raxas suñu xol yi. moom mooy lan? parce que tricherie yi dafa bëri. xam nga tricherie yi dama tax mu bëri parce que da ngay gis nit koo xam ne da ngay nekk ak moom kenn xàmmetul kenn da ngay nekk ak nit yéene ko lu ne, di ko defal lu ne, mu xëy wor la. nan la lay waree? day jékki-jékki maanaam di la complot baa mu lay def safaan. moo tax nit ku nekk man je me dis li gën a am solo mooy boo nekkee ci kaw suuf nekk ci àdduna bi yàlla boole ak doomu adama nga koy defal lu nekk, di ko taxaw téye boo xam ni maanaam téye bu rëy la. li war seen diggante ak moom mooy ku nekk xam sa morom lu muy jar. loolu c'est très important. nit ku nekk war nga xam sa morom ban njëg la jaral. loolu nag dafa jar di bàyyi xel parce que gis nga àdduna bi yàgg na yàggul. parce que ki nga xam ni dafa toog ngir jërum réew nekk ci àdduna bi dem ba ci yàgg yàlla def muy wut maanaam nguur, ndax gis nañ fi Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba suñu président Macky Sall actuellement mu nekk fi di diriger réew mi depuis 2012.
léegi xam nga réew mi dafa neex te man j'aurais préféré ñu référé wu ci ñi nga xam ñooy nasaraan si leur façon de faire leur façon de penser respecter les institutions respecter lépp loo xam ni dafa jëm ci luy doxal réew mi loolu c'est important c'est très important fokk ñu bàyyi ci xel xam ni Sénégal ni Afrique kenn mënu ko changer ku dul les Africains africains yi kese ko mën a changer ci nan la koy changer moom mooy gëm suñu bopp gëm suñu réew gëm suñu bopp mooy nit ku nekk tu es président de toi-même maanaam nit ku nekk yow nguur nga te nguur gi su ma nee nguur nga ni ngay gérer sa kër bañ mu salte bañ mu tilim di ko doxalee di gouverner sa kër boo génnee ci mbedd mi noonu nga war a comportement ba nga war a am maanaam lépp loo xam ne civisme da koy tere nga daw ko lépp loo xam ne day tilimal réew mi nga daw ko lépp loo xam ne day yàq réew mi nga daw ko bu la joxee marché parce que seetlu na la plupart les gens yi nga xam ne da leen jox marché ñu nekk ci réew mi nekk ci nguur dañuy profité ci occasion yi te loolu li ñu gën tareel ci la nekk ñu ne actuellement nii on est à la 70e année d'indépendance mais koo gis muy topp nguur ba muy xëccoo nguur ci ñun suñu jamono ji parce que intérêt moo tax kañ la ñuy am dirigeant yoo xam ni nañu gëm suñu réew maanaam gëm suñu askan gëm suñu doxalinto à ce que ñu inspiré wu à ce que être de maanaam des références c'est important mais si j'étais président naa bàyyi ak réew mi seen àll bëgg naa lépp loo xam ne doxul muy mbay mi industrie ak lu mën doon naa ki def sama kéet lay kattan alal réew mi du ma ci soxla dara ñi amul dara naa fexe ba ñu am dëkkuwaay naa fexe ba ay industrie am ngeen ndaw ñi liggéey naa fexe ba sénégalais bu nekk un vrai patriote nekk un vrai citoyen ñu ancré ko seen bopp ba nga xam ni nañu gëm seen réew loolu c'est important donc loolu nag message la boo xam ne dama ko doon lancé pour les sénégalais ñu xam ni réew mi ñun Sénégal suñ ko defarul nit du jóge ci àll ba diñ defar suñu réew c'est très important loolu laa moon naa ko lancé rek c'est un message boo xam ni ça concerne tous les sénégalais à ce que ku nekk considère toi-même comme ton propre dirigeant que tu corriges tes actions corriges ton comportement corriges ta façon de faire pour que Sénégal jëm kanam le Sénégal ne pourra jamais se développer sans les Sénégalais kon nañu boole suñuy doole boole suñuy koom-koom boole suñuy doxalin ngir Sénégal mën a avancer Sénégal ci kanam ci kaw Sénégal ci kaw ci kanam ak Kocc Barma Events saa su ne rek te dama ñëwoon rek pour lancer un message rek donc pour les Sénégalais dama koy naa ko ni ko def à chaque fois parce que li ma ñor mooy Sénégal man faraluma président faraluma opposition je suis pour le Sénégal et je veux être un bon citoyen un exemple sénégalais boo xam ni dañuy inspiré wu ci moom pour se référer jërë ngeen jëf.